waaye yàlla ne fa raddu aydiyahum fi afwahihim ñu mujj jël seen loxo yi rek taf ko ci seen gémmiñ gi pour weddi ak sabote. yaqulu llahu tabaraka wa taala fi surati ibrahim aya 9 alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qawmi nuuhin wa 'aadin wa thamuuda walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa allah جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب صدق الله العظيم. يا للعجب كما فعلوا وصفه القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. هكذا تماما جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم. سبحان الله. bu ñu xoolee waa Allemagne jëf ji nga xamante ni moom lañ def pour wone ne dañoo contre le fait que Qatar di xeex drapeau LGBT mooy drapeau góor jigéen ñi ci mondial bi. yàlla subhanahu wa taala ci surat 14 muy surat Ibrahim ci verset 9 yàlla di fa wax aaya bu doy waar naan xanaa dikkalu leen yéen jullit ñi dellu leen ci aaya bi ngeen xool ni yàlla waxee mu ne xanaa dikkalu leen histoire xabaaru ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu ci qawmi nuux moo xam ci waa nuux ak waa aad ak waa thamud ak ñii ñëw seen ginnaaw mu ne laa yaalamuhum illa allah kenn xamu leen lu dut yàlla waaye daf mel ni yàlla feeñal na leen ci jamono bi yàlla ne ñooñu jaatuhum rusuluhum bil bayinaati seeni yenent dañ leen a indil ay preuve yu leer wan leen lu bon ba ñu xam ne lii dafa bon wan leen lu baax ba ñu xam ne lii mooy lu baax waaye yàlla ne fa raddu aydiyahum fi afwahihim ñu mujj jël seen loxo yi rek taf ko ci seen gémmiñ gi pour weddi ak sabote. ñoom ñu wax ne qaalu inna kafarna bima ursiltum bi ñun dañoo weddi lii nga xam ne moom ngeen di woote woo moom la seen yenent yi indi te wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib dañoo nekk di sikki sàkka ci li ngeen di wax sikki sàkk wuñ seen xol yi ñoo xoomaat. waaye li ci gën a doy waar mante mu yéem mooy aaya bi ni mu misaalee li allemand yi def ñoom ñëpp ñu jëlandoo seen loxo yi taf ko ci seen gémmiñ gi waaye yàlla nattoo leen match bi tam noonu la jeexee parce que daf leen a bett defet bi daf leen a bett ba li ñu mujj a def mooy taf seen loxo yi seen gémmiñ yi. yal nañu yàlla may gëm yàlla may gëm alquran may gëm ak bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.